bi mu toogee ak moom daan ne ko Abdou moo naka la ñuy yoree am réew man de dama koo jàngut. waaye nag ni ñuy yore ab dëkk daal xam naa ko ni ñuy yore aw nit it xam naa ko. Abdou Diouf ne ko waaw ni ñuy yore aw dëkk aku nit mu ne ko ab dëkk daal ni ñu koy yoree mooy juróom. ñoo yor ab dëkk te mooy yorum réew itam. ba ca njëkk mooy da ngay wulli sab der. ngir mën a dékku lori nit ñi. Oustaz aw nit boo leen jiitee. yaa fokk nga te mënoo leen a muñal. maa la ko wax su boobaa doo leen mat njiit. ndax ñi nga jiite am na ci koo xam ne moom dalay bañ gratuitement. maa mu contre sa mbir gratuitement. te du ko teg ci argument du ko teg ci principe. ku mel noonu nag la muy wax ci ab safaan faaw nga wulli sab der man koo muñ ngir tanee ko moom mi nga xam ne yaa ko jiitu. moo tax mu ne ngir nga mën a yor am réew faaw da ngay wulli sab der ngir mën a dékku lori nit ñi. ba ca topp mooy foo dégg njariñ dem jëli ko andi. mooy njaboot gi nga jiite réew mi nga jiite boo xëyee adduna bi foofu dégg lu leen mën a jariñ demal jëli ko andil leen. ñetteel ba mooy njariñ li boo ko indee nga bokk ko ak ñëpp. boo indee njariñ li bokk ko ak ñëpp ba noppi it ñeenteel bi mooy nga séddale ko waaye nangu caa gën a néewle. maanaam njariñ li bu ko indi ba noppi yow. bëgg koo ndargaaje jàpp ne yaa ci war a ëppale ñëpp. bu dee milliards yi réew mi bul jàpp ni mukk yow yaa war a jël bu dee 100 la yaa war a jël 50 ya def sa poos 20 ya ci sa poos yi doom wala sa poos yi rakk 10 ya ci des nga séddale ko njaboot gi déedéet bu mu demee noonu bu dee courant la wala lampe la wala lu mu mën a doon bul ko ndargaa ji yóbbu sa dëkk mbaa sam réew na nga fexe daal ba loo ci séddale yow na nga ca nangoo gën a néewle mu ne nag juróomeel bi mooy baat daan ne ku ne xam ne ne baat ci bopp lay sax kilifa gu nekk sa baat nga téyel ko sa bopp baat deesu ko bokk baat deesu ko dénkaane kon boo jiitee njaboot gi sa baatu bopp moom da nga koy téyel sa bopp kon juróom a ngi nii yoo xam ne ci wàllu société niñ koy saytoo ni ngay taxawoo njaboot gi ba lépp mën a tege ci justice kenn ku nekk mën a gis boppam ci doxiinu réew mi wala doxiinu dëkk bi wala doxiinu kër gi loola mooy nga fexe ba wulli sab der man leen a muñal lool fexe ba foo dégg njariñ dem wuti ko andil leen fexe ba njariñ loolee bu ñëwee nga nangu koo bokk ak ñëpp fexe ba itam nangu caa gën a néewle fexe ba itam sa baatub kër nag nga téyel ko sa bopp te bañ koo dénk kenn noonu la ñu yorum réew bi